asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii njëriñ la loo xam ne mu ngi bàyyikoo ci téere bi ñuy wax misbaahu dalaam ci sharxub naylul maraam. mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii jàng nga ginnaaw julli àjjuma qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex téeméeri yoon, julli ci moom yonent bi téeméeri yoon, sallallahu ala muhammadin wala allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, wala julli goo man rek nga def ko téeméeri yoon. boo noppee nga teg ci allahuma ikfini bi jalalika an xaramik wa aghnini bi fadlika amman siwaak, juróom-ñaar fukki yoon. nee na loolu képp koo xam ne def nga ko doo romb ñaari àjjuma lu yàlla dalaa jox lu la doy. ca dolli na ca nettali ba ne ku ko def tamit yàlla dina la fajal téeméeri aajo, juróom-ñaar fukki aajo yi ëllëg lay doon muy àllaaxira, fanweeri aajo yi jamono ji lay doon muy àdduna insha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. njëriñ lu mat a defa ngi noonu.